mère ana sama yaay. Ma mère est partie au marché. Sama yaay dafa dem marché. Ma mère est partie au marché. Sama yaay dafa dem marché. Qu'est-ce que tu fais? Lan ngay def? Qu'est-ce que tu fais? Lan ngay def? Je discute avec mes amis. Damay waxtaan ak samay xarit. Je discute avec mes amis. Damay waxtaan ak samay xarit. Qui êtes-vous? Yéen la ñan. Qui êtes-vous? Yéen la ñan. Nous sommes des étudiants. Ñun ay ndongo lañ. Nous sommes des étudiants. Ñun ay ndongo lañ. Qu'est-ce que tu veux? Lan nga bëgg? Qu'est-ce que tu veux? Lan nga bëgg? Je veux aller à Dakar. Dama bëgg dem Dakar. Je veux aller à Dakar. Dama bëgg dem Dakar. Comment tu t'appelles? Noo tudd. Comment tu t'appelles? Noo tudd. Je m'appelle Modou. Maa ngi tudd Modou. Je m'appelle Modou. Maa ngi tudd Modou. Quel est ton nom? Lan mooy sa tur? Quel est ton nom? Lan mooy sa tur? Mon nom est Abdou. Sama tur Abdullah. Mon nom est Abdou. Sama tur Abdullah. Pourquoi tu as fait ça? Lu tax nga def lii? Pourquoi tu as fait ça? Lu tax nga def lii? J'étais inquiet. Dama jaaxle woon. J'étais inquiet. Dama jaaxle woon. C'est quoi ça? Lii lan la? C'est quoi ça? Lii lan la? Ça c'est ma voiture. Lii sama oto la. Ça c'est ma voiture. Lii sama oto la. Qui est dans ma chambre? Kan moo nekk sama biir néeg? Qui est dans ma chambre? Kan moo nekk sama biir néeg? C'est Modou qui est dans la chambre. Modou moo nekk ci biir néeg bi. C'est Modou qui est dans la chambre. Modou moo nekk ci biir néeg bi. Quel est ton numéro de téléphone? Lan mooy sa numéro de téléphone? Quel est ton numéro de téléphone? Lan mooy sa numéro de téléphone? Mon numéro est 77 88. Sama numéro moo ngi nekk 77 88. Mon numéro est 77 88. Sama numéro moo ngi nekk 77 88. Comment il s'appelle? Nu mu tudd. Comment il s'appelle? Nu mu tudd. Où habites-tu? Fan nga dëkk. Où habites-tu? Fan nga dëkk. Qu'est-ce que tu fais ici? Lan ngay def fii? Qu'est-ce que tu fais ici? Lan ngay def fii? Je suis venu te rendre visite. Dama ñëw seet si la. Je suis venu te rendre visite. Dama ñëw seet si la. Qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew? Qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew? Ne t'inquiète pas. Bul jaaxle. Ne t'inquiète pas. Bul jaaxle. Ça coûte combien? Li ñaata lay jar? Ça coûte combien? Li ñaata lay jar? Ça coûte 15 francs. Li ñetti dërëm lay jar. Ça coûte 15 francs. Li ñetti dërëm lay jar.
ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like vidéo bi te di ko partager ba beneen yoon.